bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi dimanche bii di ñëw yemook 16 novembre 2025 mbooleem ku def sénégalais ñoo ngi lay woo fële ca Dakar Abdullah ibn Mubarak jumaay ji nekk ci Pikine ci kulliya bi ñoo ngi lay woo foofu. mbokk yi ñii di waa jamaatu ahli sunna yàlla subhaanahu wa taala dogal na bii mooy première woote goo xam ni woote nañ ko ci façon woote gu yaatoo nii. mbokk yi ñoo ngi woo mbooleem ku def sénégalais ndax xam ngeen ni Cheikhna docteur Mouhamed Ahmad Lo moo fa war a def waxtaan woo xam ni ki nga xam ni moo di Cheikhna docteur Sidi Yahya Ndiaye moo war a toog ci wetam. allahu akbar. mbokk yi mbooleem ku def sénégalais rawatina nag sunu section yi muy section yi jamaatu ahli sunna yi moo xam section waa Mbour moo xam waa Fatick moo xam Kaolack moo xam waa fële nga xam ne moo di Saint-Louis moo xam ba ci waa Thiès moo xam waa Dakar moom ñoom ñooy dalal gan ñi ñoom ñoo woote. mbokk yi ñoo ngi woo mbooleem koo xam ni ab sénégalais nga foo man di nekk ci Sénégal ngir yàlla nan leen àndandoo ñun ñëpp dimanche bii di ñëw le 16 novembre 2025 ñu daje ji fële ci Abdullah ibn Mubarak 11h incha allah taala Cheikhna docteur Mouhamed Lo war a ñëw waxtaanal mbokk yi ci bennoo gi nga xam ni moom la yàlla subhaanahu wa taala sant jullit ñi ñu bennoo ko. mbokk yi mbooleem ku di ab sénégalais laa wax rawatina nag ñi nga xam ni danoo jël alquran ak sunna def ko torse bi nga xam ni ci la ñuy niite fi ñuy jaar ci àdduna pour mu mën leen a leeralal seen àdduna leeral leen seen bàmmeel ba nga xam ni ca lañ jëm waaye leeralal leen fi ñuy jaar di fa teg seen tànk ba buñ dekkee war a jëm fële ca penc mu mag ma di yawmal qiyaamati. mbokk yi yàlla na borom bi yóbbunu ba dimanche ak jàmm yàlla may nu jàmm may sunu masaayix yépp jàmm ba conférence bi ñu man koo def ak jàmm ñun ñépp ñu amee ca jàmm joo xam ne jàmm jooje mooy ànd ak ñun ba ca kër ak jàmm ga di àjjana di daaru salaam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.